abonné leen ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen te am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan boo xam ne li ko tax a jóg mooy day saafara ko ay rab jàpp wala jinne wala shaytaane. mbokk yi kon ñu jéem ko liir ci arab sooga ñëw ci jéem koy tekki moo tax mu ne li ilaajil massi shaytaani taxudu litra maa'in yudaafu ila almaa'i qalilan min alzacfaraani walmiski al ahmar wa taqra'u fiihi maa yali alfatiha 7 marrat ayatul kursi 7 marrat ayatun nuur 7 marrat alkafirun al ixlaas alfalaq annaas kullun minha 7 marrat suratul jinn 3 marrat wa tagtasilu bihi qabla annawmi li muddati usbuu. mbokk yi ki nga xam ne ay jinne ñoo ko jàpp wala ay rab di ko daaneel wala seytaane dugg ko nga bëgg koo faj tabarakallahu am na lu ci yàlla baaxe mbindeef yi boroom xam-xam yi jottali ñu ko. mbokk yi ngir jëfandikoo secret bi dangay wut liitaru ndox 1 litre d'eau. boo wutee benn liitaru ndox nga def ko ci lu mel ne bouteille wala bool wala benn récipient bu jàppandi ci yow rek ndox moomu nga daldi ci boole tuuti ci zaafaraan xeetu parfum la ak misk bu rouge misk bu xonq bi. ñaari parfum yi nga ciy boole tuuti ci parfum wu zaafaraan ak tuuti ci parfum misk bu rouge bi wala bu xonq bi. bu ko defee nag nga tiim ndox mi nag jàng ci lii may bëgg a tudd ginnaaw a'udhu billahi min ash-shaytani rrajim bismillahi rrahmani rrahim dangay jàng fatiha juróom-ñaari yoon muy 7 fois saaru fatiha commencé ci bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin jeexe ci wala doolin moom ngay jàng juróom-ñaari yoon muy 7 fois. boo noppee nga jàng ayatul kursi mu commencé ci allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum yam ci wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim ayatul kursi juróom-ñaari yoon muy 7 fois. boo noppee nga teg ci ayatun nuur nag moo commencé ci allahu nuuru samawati wal ardi jeexe ci wallahu bi kulli shay'in alim. loolu lañuy tudde ayatun nuur nga jàng ko moom it juróom-ñaari yoon muy 7 fois. boo noppee nga teg ci saar yi may tudd muy suuratul kaafiruun di qul yaa ayyuhal kaafiruun ba ci lakum diinukum waliya diin
juróom-ñaari yoon muy 7 fois teg ci suuratul ixlaas muy saar wi commencé ci qul huwa allahu ahad jeexe ci walam yakul lahu kufuwan ahad 7 fois muy juróom-ñaari yoon teg ci itam falaq suuratul falaq commencé ci qul a'udhu bi rabbil falaq jeexe ci wa min sharri xaasidin ida xasad 7 fois muy juróom-ñaari yoon teg ci suuratul naas muy saar wi commencé qul a'udhu bi rabbin naas jeexe minal jinnati wan naas juróom-ñaari yoon muy 7 fois boo noppee teg ci suuratul jinn waaw muy saar wi commencé ci qul uxiya ilayya annahu istamaca nafarum minal jinn jeexe ci wa axaata bima ladayhim wa axsaa kulla shay'in adada suma juumut moom nag 3 fois nga koy jàng muy ñetti yoon mbokk yi kon yii ma tudd daal moom ngay jàng ni ma ko leerale ak lim yi soo jàngee yi yëpp nag nga daal di tëjee allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen siira boo man wala bu la jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga daal di koy ëf mooy nga tifli ko wala nga suufle ko ci ndox moomu litre ndox moomu nga tegoon sa kanam mu ànd ak parfum wu zaafraan bi ak misk bu xonq bi wala bu rouge bi parfum yi moom jàppal tur wi rek jaaykat boo ko laaj rek ci jaaykatu parfum yi xam dinañ ko ràññee incha allah rabbi kon soo jàngee lii ba nga tifli ko ci litre ndox boobu ànd ak parfum wu zaafraan bi ak misk bi noo koy utiliser da ngay def bés bu set avant ngay nelaw nga sangu ci bés bu set avant ngay nelaw nga sangu ci ba mu mat 1 semaine muy ayu bés muy bés ba dellu si wala juróom-ñaari fan wala 7 jours waaw kon guddi lay doon guddi bés bu set laata ngay nelaw rek waaw bu dee yow mi jàng ñaan gi yow la ay rab doon daaneel wala ay jinne wala seytaane da ngay wér bu fekkee itam du yow mi doon jàng ñaan gi yow la rab yi jàpp wala jinne yi wala seytaane yi waaye kaneen la rab yi jàpp wala jinne yi wala seytaane yi nga defal ko mu sangoo ko ni ñu ko waxee day wér ci kàttanu yàlla mbokk yi kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wa salaam